dañ koy tàmbali si gàmmu gi Serigne Moustapha Sy si kàddu yëm ci yëkkati jëmale ko sa Ousmane Sonko beneen bi élection législative yi nee na leen moo ngi leen di xaar nan nga jàngatee kàddu kilifa gi démb. bon mais kàddu kilifa gi da ngay xam ne kilifa diine la mais kilifa gu am parti politique quand même te xam ne bu sañoon parti politique am mooy gagné xam nga bu ñu delloo ci gàmmuk daaw gi bi mu jékki-jékkee bett ñëpp wax ci ne suba am na benn koo xam ne ci lay jublu mooy kandaam ëllëg dina leen ko wax man ci saasi la seen benn naataango laa ne ko ki mu tudd turam moo dana nekk candidat pur yaakaar naa su ma juumul mooy seen waa ji nu mu tuddati Mbay Asit fekk ñu ngi nekk Tivaouane ma wax ko le lendemain bi ñu xëyee loolu mooy li nga xam ne moo am mais ñu teg ci ay fan ñu jékki-jékki mu décrire ñu benn Ousmane Sonko buy tappale maanaam Ousmane Sonko boo xam ne dafa nekk ci lalu hôpitalam ba pare di tappale man nag biñ ko waxee laa ne man xaw ma Ousmane Sonko boobu Ousmane Sonko buy tappale xaw ma ko. beneen bi mooy gis nañu bi nga xamee ne tànn nañu seen candidat maanaam ñoo bokkoon Yewwi mais bi nga xamee ne Pastef tànn na candidat ki nga xam ne tey mooy secrétaire généralu parti boobu ñu koy wax Cheikh Tidiane Youm dem na fi seen naataango Cheikh Sen TV di wane ne ñu wax ko waxu Yewwi mu ne du n'importe qui la ñu war a jiital dañu war a jiital koo xam ne dafa xam waruñu jiital koo xam ne après daf nan la président war a comporté woo xam nga yooyu yëpp dafa nekk ay pic yoo xam ne dafa dal ci kaw Pastef venant ci seen parti tooñ nag baaxul maanaam dañ koy comprendre kilifa la mag buur la rawatina sëriñ mais man daal bëgg naa gàmmu moom yonent bi la ñu war a gàmmul guddi gàmmu parce que bu guddi juddoom la waaye jël 75% ci Sonko 15% ci famille bi 10% ci yeneen yitte yi loolu yitteelu wax dëgg yàlla. est-ce que tey ngeen mën a wax lool ndaxte seetlu nañ ay jamono bu ko doon def si Macky Sall waa Pastef fi ñoo doon tàccu wala di kontaan si li mu doon def. voilà heureusement bi nga waxee xam nga sëñ Moustapha tamit dafa am beneen jàngat booy am mooy far ak nguur bokkul ci li ko jubu maanaam pour mu am matière ci gàmm loolu dëppoowut ak far ak nguur beneen bi mooy saa su nekk koo àndal régime boo àndal nga ne moo la wor xam nga man wax dëgg yàlla am ay xale lañu mais nag noppam ak borom 2000 les Moustarchidines jàppale wuñu woon Abdoulaye Wade loolu mooy li am bi ñu demee ba entre deux tours yi gis nañu kan lañ jàppale ji muy Abdou Diouf pourtant dañoo taxaw naan ñoom ñoo fal Abdoulaye Wade chaque fois parce que nit ñi duñ ko weddi parce que soxlawut chaque fois ñoo fal Abdoulaye Wade wala dara beneen mu tudd le mot chantage kan mooy santé kan Ousmane Sonko lan la am bay chantage kenn wala yu demee noonu Ousmane Sonko moo nekkoon ci xat-xat kemandewul jooyul kenn yuuxuwul ci kenn beneen bi mooy wax na ne foofu tamit médecin bi wala ki nga xam ne tey mooy docteur boobu Wade xaw ma nan war nañu leeral moom est-ce que kon moom moo wax sëñ bi ne ko Ousmane Sonko da doon tappale wala déet parce que secret médical dafa am bu fekkee ne moom moo waxoon sëñ bi ne dafay tappale te sëñ bee ko booleeg Ousmane Sonko mu wax ñu parce que tamit fii du ñu manqué kenn respect mais nag nit ñi bu ñu waxee dara am nañ ci suñu xalaat parce que penc bi dañ koy xalaat nekkul te côté politique rek la ñuy xalaat man loolu damay en tant que koo xam ne damay observer di xool dëkk bi beneen bi mooy li mu wax ne par exemple problème mu chantage ma ñëwaat ndax Ousmane lan lay chantage ci sëñ bi jamono bi bu chantage dee am ci kan la war a gën a jekk. mais ñu dégg sëñ bi ne moo ngi koy xaar ci élection législative. waaw loolu mooy chantage. maa ngi lay xaar nangam parce que l'intercoalition bi ñu defoon mën naa koo dem defi jeeg Barthélémy Dias wala mën naa koo defi jeeg keneen ak keneen waaw ku mën na def amul benn problème man dama jàpp ne liñ soxla daal mooy ay députés yu responsable lañ soxla parti politique yëpp que ça soit muy mouvance présidentielle wala muy opposition que pire dem ci opposition bi indi député de qualité yi ñu leen xamee parce que nag wax dëgg yàlla seen ay député surtout Soxna Ba ñëpp gis nañu ne ku remarqué wu la wax dëgg yàlla ñaar rek laa ci mën a gis ñoo xam ne mën naa leen a xaw a ŋàññi mooy arrivé jusqu'à di door jigéen mais bu loolu weesoo seen i député wax dëgg yàlla ay qualité lañ leen xamee ak yooyu. ñoom kay bu ñu amee ay député ñëw nga ab yokkute lay doon rek amul benn problème. bu ñu xoolee Ousmane Sonko dem na visiter ji ñëpp te kooku yàgg na ko jàppale. waaw surtout si moment wu difficile yi. moom kañ lay nekk Tivaouane. est-ce que nekkul ne looloo ko ma ne sëñ bi kañ lay nekk Tivaouane. xam nga tey bokkut ak tey Touba benn sëñ Cheikh Saliou boo xam ne saa yoo demee Touba yaa ngi ko fekk sëñ Moustapha jouru gàmmu gi lay dem Touba te premier ministre kañ lay dem Tivaouane premier ministre ak président bu ñu ne ginnaaw suba la gàmmu mais kay nit ki kay da nga ko fay fekk léegi ñoom mënuñu dem ci jouru gàmmu gi léegi lan moo mënoon a am mooy le lendemain gàmmu xaarut ba lendemain gàmmu comme tey beneen bi mooy waxal nañu ne am na ñu jógee ci Ousmane Sonko di dem ci ñoom man jàpp ma kenn ku toog ci Pastef ku yab Ousmane Sonko yab goo xam ne da nga dem fu mu la yónniwu wala fu mu la yabalu
kon ñooñu di dem ci moom ci Ousmane Sonko lañu kii kon dafa mel ni bëggoon a xarab pour xarab la dama jàpp ne ñàkk bu nit fëggee sa bunt ne la diwa ma yónni mais na ñëw nga déglu ko. taxawaayu Mimi Touré kaddu yi mu yëkkati assemblée nationale bi ñu jëm nee na jamono gi fi ñu toll nii dañoo war a jàppale ñi ñu am majorité nan nga gisee génnam. non bett ñu ci moom nit la koo xam ne rare ci homme politique yoo xam ne xam nañ fan la ñuy dóor ak kañ la ñuy dóor ak nan la ñuy dóoree te coalition bi ñi ci nekk ñëpp ñoo war a jël seen responsabilité roy ci Mimi. parce que tamit nit bu fekkee ne da nga Ousmane waxoon na ko muy en tant que rappeur yi nga xam ne ak musiciens yi nga xam ne ñoom la invité woon biñ ñëwee mu ne leen yéen sax da ngeen am responsabilité ci suñu bilan muy parce que au moins yow taxawoon nga fenn ne voté leen kii kon bu ëllëgee yow ñi nga demoon convaincre leen kon koo xam ne tey da nga nekk tey ci coalition bi da nga am obligation pour mën a défendre bilan bi. pour mën a défendre programme bi dafa am lu FMI wax loo xam ne bàjjen mi ñëw na ci muy FMI dafa bind benn rapport suñu waxee rapport kañ la rapport en tout cas du loo xam ne weer wii lañ koy def wala dara dafay nekk 6 mois ci ginnaaw wala 1 an avant rapport bi FMI ci boppam maanaam ñu détaillé ci wane ne Sénégal mënoon na dem 8.1 waaye du mën a yegg foofu kon dafay ñëw nekk 7.3 ak foofu parce que dafa am lu fi xew. muy rëq-rëq yoo xam ne ancien régime bi la dut baaraam ne ñoo ko def parce que fi ñu waroon a diversifier seen ay investissement yi defuñ ko fa loolu nag xaayaan ku dégg séeréer FMI buy wax ak yow dafay wax ak yow langage diplomatique mais foofu da ngay gis waaye mu dem ba mu yàgg mu ne 7.3 yooyu léegi du fa sax mën a yegg léegi dafay mën a nekk 6.0 maanaam 7 yooyu dootu fa mën a nekk dafay nekk 8.0 parce que yi fi nekk la waaye mu ne gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk actuel régime ñoom ñi ngi def budul woon ak joyante yi ñuy def ak ni ñu fexe pour gars yi ñëpp fay maanaam redressement fiscal yi ñu def tax na fi ñu waroon a yegguñ fi loolu nag dama yaakaar ne ba pare mu ñëw dëggal da ngay gis ñi weddi woon Ousmane Sonko ne dañ fi trouver un état en ruine mu jaaxaloon ñëpp loolu la Banque mondiale moom la FMI ñëw tey joxañ baaraam ne lii leen Ousmane Sonko doon wax dëgg la léegi nag lan moo ci nekk xam nañu problème yi mais xam nañ fu ñu nekk. heureusement que Sénégal ay lu mel ni ay ressources am yoo xam ne nii mi ngi waroon a jóg ci di ko kii yàlla nëbbal ñu ko ba ñu war ci teg loxo la preuve en est que xoolal kii bu mel ni société bu mel ni Tullow Oil ameel ñu ndekete plus de 40 milliards. amaat beneen société boo xam ne 150 milliards est-ce que xam nga loolu moo yóbbu woon Diomaye kaso société bi Diomaye waroon a redressé ci 150 milliards. loolu moo yóbbu Diomaye kaso mu wax la ko fii. parce que bind rek ci sa page Facebook de ne bu ñu clochardisé magistrature bi kan mooy neewu leen ay clochard ngeen kan moo awoon yoonu clochardisé magistrat bi Macky Sall bien sûr parce que ci réñam ngeen gis mujj gi da ko confirmé parce que géej nañ fi ay magistrat ne dañ leen a xom ak yeneen yoon kon lu Diomaye doon wax dëgg la mais ku denc ci ron loolu du bëgg ku yërndu ku aj du bëgg ku téen bi mu téenee benn société boo xam ne te problème bi mooy da ngay gis ne ñoom ancien régime dañu lëkkaloo ak multinationales yi di lekk xaalisu Sénégal maanaam tey ma jox la exemple kooku waroon a fay 150 milliards ci ay impôts nga yaakaar ne amul benn 20 milliards wala 30 milliards bu mu mën a jox ñi fi nekkoon loolu mooy nekk moo leen enrichir loolu nag opération gox bi nga xam ne moom la bàjjan annoncé tey loolu da nga ko ciy daal di gis mais na Sénégalais yi xam nga dañu ñëwoon ci ñoom dagaan seeni waat wax leen nañ dellu si waat suñ bopp askan wi jógal seen bopp du kenn nag Ousmane Sonko kenn yorul bakkanam bañ na ko ba dafa waxoon ne yàlla képp la gëm moom la yaakaar su ko yàlla nattoo ak mu bànneexal ko yam moom lay sant te ragal nag yëpp yàlla la dama yaakaar ne yàlla bu ñuy jël si ñun du tàggu kenn loolu bi mu amee askan wi fekk si ko ci bi mu noppee da ne ginnaaw yàlla yéen askanu Sénégal du loolu la waxoon maanaam li waa ji di wax c'est pas les marabouts c'est Dieu waaye yàlla moo def xoli askan wi ñu bëgg Ousmane ba biñ ko laalee ñu jóg ànd ak moom Ousmane moom it moom lan la waxoon moom sëñ Moustapha Ousmane man mën naa koo yóbbaale loolu mooy la ci politique maanaam Ousmane na ñëw topp sama ginnaaw parce que ñu bëri dañoo jàppale Ousmane Sonko jàpp ne dafay tayle projet bi jox leen ko mais est-ce que nekkul ne maanaam waaw demal mais est-ce que nekkul ne bu ñu xoolee ñi àndoon Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp dem Ousmane Sonko mujjee jàll malgré tàndul candidat am ak résultat yu ñu am loolu moo leen metti waaw loolu la mais nag da ngay xam ne deuxième tour daa amut xam nga ay Bougane bëri na de Bougane daa wax rek
waaye xam nga moom amul xel loolu moo tax gars yi am xel moom dañ ne pat moom mu daal di ñëw daal di waxu rajoxun mais li nekkoon ci moom moo nekk ci gars yëpp deuxième tour lañ doon xaar fal yàlla dogal li ma naan la c'est pas les marabouts c'est Dieu gars yi dem tànn ñu tànn bu mat sëkk yow Ousmane koo xam ne yow yaa ngi yor projet bi te Ousmane demoon na ba tegal Macky ay stratégie ñoom ñi di wax ay affaire guérilla chaque fois ñu naan ñoo man guérilla stratégie bay wax naan ay check point comme ni mu koy wax xam nga le mot check point ñëw na ñëwaat ak yooyu yëpp loolu Ousmane da leen koo jàngal ñun bi ñu def bi fi kenn mas a def réussir bi Ousmane def moo réussir teg sa ay stratégie de telle sorte que kii nga xam ne mooy sa noon dafa mujj ne ci wet mucc ci yow Macky Sall moo ñu waxal boppam bu ma Karim toppoon bu ngeen ma toppoon Karim dana bokk Ousmane dana bokk Karim Wade a tout fait pour bokk te bokkut Ousmane lan la def pour bokk Ousmane dane man sama intérêt bopp warul tax maanaam ñu jalgati constitution daal di tànn Diomaye ndokk nag bi Diomaye xamee maanaam xam nga luy wax ji léegi ñoom ñëpp jàpp nañ ne li mën a yàqal Ousmane Sonko mooy ñu féewale koog Diomaye même baatu féewale génn na démb mooy Diomaye ku baax la mooy Diomaye ku baax la Ousmane Diomaye ku baax la waaye diw nangam am na ñoo xam ne dañ koy tànc kan moo koy tànc Ousmane Sonko est-ce que mooy tànc Diomaye Ousmane Sonko bu doon tànc Diomaye est-ce que du ñëw ne kii moo ma gën a baax kii moo ma gën nangu dogalub yàlla ne jamono yii ñu toll waxaatal ko boppam réitérel ko boppam mais ndokk bi leen Diomaye xamee. jërëjëf ndokk moom bi mu leen xamee. parce que nag ci moom lañ mën a jaar na mbokki Diomaye dimbale Diomaye képp ku génnee xeetu kàddu yi wax luy féewale Ousmane Sonko ki ñoom nañ wàcce kaamil jéggalu yàlla musalu ko ci seen làmmiñ yooyu.